léegi balaa loolu li may wax mooy li may njëkk a sàkku mooy maa ngi koy sàkku ci MB man yaakaar naa MB laa am la xayba la siqa waxal ak MB mi nga xam ne mooy yor temps bi yéen ñaar laa mën a waxal dara ak Xasan al Basri xam naa li may sàkku mooy képp koo xam ne laal na ci sama der rek mën nañ ko wàcce ba suuf bi sama borom képp koo xam ne ñàkk na ma teg ndax waxtaanu xam-xam ci rek teggil la képp koo xam ne wax na ci sama der lu ñaaw rek mënees na koo wàcc ci suuf ba ca des moo di bu fekkee temps bi man ak Xabiballah ñoo ci waxtaan jàpp naa ni la ca gën mooy ñu bàyyi ñu waxtaan Xabiballah 3 minutes dana baax wala 4 minutes wala 5 minutes ci kenn ku ci nekk. Obed xaaral maa ngi jégalu maa ngi jégalu loolu mën na nekk fekkoon yéen ñaar rek a nekk parce que dafa am ñuy déglu tamit xëy na yéen seen xam-xam fu mu toll xam ni nga ko jàppee woon comme sànq yéen xëy na yéen seen xam-xam fu mu toll fa ñun tolluñu ko ak sama genre gi parce que bu ñuy déglu bari après amuñu ci leeral mën na compliqué nañ ko def 2 minutes 3 minutes baax na wax ji xoolal 3 minutes mën nañ ko jox par 3 minutes ñu tënk parce que 1 minute moom dafa d'accord ok d'accord donc baax na 3 minutes ok barakallahu fikum léegi da nga may defal 3 minutes insha allahu azza wa jalla d'accord jërëjëf Xabiballah wax nga point yu bari xam naa gars yi tamit li ñu wax xaw naa xiyaasu ndax point yi bari na lool waaye ku yàgg ni xaaj moom loolu du doon problème ci yow maanaam looy wax te ak gur rek mën ngaa ñëwaat ba sa rôle ñëwaat nga daa koy continuer xanaa ko lii li may njëkk wax mooy Xabiballah da ngaa yow baatu al istihsaan ci jëmmam dafa mel ni da nga koo comprendre souvent loolu day doon seen problème maanaam yéen buñ ñe rafetlu bi daa pour yéen al istihsaanul aqli moom al istihsaanul aqli moo tax ñuy wax déedéet demee wut noonu de loolu day nit gis nga loolu day juumloo sax ay borom yi xam-xam borom xam bëri dañ ciy juum waxuma la rek nekk ñun ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ay sàkki xam-xam lañ buñ nee rafetlu bi daa même al imam Shaatibi daf cee juum Shaatibi rahimahullah maa jalaalati qadrihi daf cee juum ci kitaabul i'tisaam bi muy wax ci wàllu rafetlu ahlu sunnati wal jamaa bu ñuy wax ci wàllu rafetlu bi daa rafetlu xel taxul ñuy wax mooy loo xam ne yaa koy defal ca xel déedéet lii may wax nii nag boo demee ca al imam Sundi ci Haashiyatu Maaja foofu la ko wax al imam al Gumaari toxal na ko ci moom ci téere bi tudd Itqaanu Sun'a fi tahqiiqi ma'na al bidaa boo soxlaa page mën naa la ko yónnee al imam Sundi ci Haashiyatu Maaja lan la wax istihsaan buñ ko waxee mooy nga daal di natt mbir mi nga xam ne dañ koo sos ci al adillatul amma ñaareel bi bëgg naa ñu focaliser ci thème bi ndax dugg nga ci ay tariqa tijaan te yaakaar naa ñi ngi doon wax ci wàllu taqsimu tawxid ak ban alaqa la am ak wàllu bidaa yaakaar naa loolu moo nekkoon tom bi donte nag lépp loo gis na lépp question boo xam ne gis naa ne am na alaqa ak kii bi mën nañ ci ñëw insha Allah azza wa jal alors léegi la ca des mooy loolu mooy li nga xam ne jàpp naa ne warees na koo jubbanti mooy buñ naan al istihsaan maanaam man da xeet li nga xam ne da nga koo sos ak al adillatul amma nga istinbaat ci tariqa atatabu wal istiqra gis na mënees na koo jëfee nga daal di koy jëfee loolu lañ tuddi al istihsaan foofu istihsaan shar'i la al imam Shafii bu ñuy wax bu usul di wax ne day dàq al istihsaan gi nga foog yow la doon dàq waaye al istihsaan gii moom ñëpp dëppoo nañ ci ñaareel bi moo di la ma la waxoon léegi wax gi nga wax ne ñun bid'a lughawiyya la ñuy bañ loolu nga wax demee wut noonu nag maanaam yéen bid'a yi ngeen sos daal di koy nangoo yi ci ëpp ay bid'a shar'iyya la ñaareel bi bid'a lughawiyya ci jëmam di ngeen cee dëppawul yéen ci seen jëmm di ngeen cee tanaqut ndax yéen ci yéen dañuy wax ne bid'a lughawiyya moo fi am Ibnu Uthaymin ci Sharh al-Arba'in ba mu ñëwee daf leen ñi xam nga bu ngeen koy interpréter da ngeen wax bid'a lughawiyya moo taxoon muy wax Ibnu Uthaymin bu ñëwee daf leen da ngeen a juum loolu bid'a lughawiyya la bid'a majaaziyya la wax déet bid'a majaaziyya lan la wax sa waay fàtt na la ko xaapar naa ko xoolaat waaye da dàq na ko da ñi wax na bid'a lughawiyya ak ñooñu dañoo juum après dinaa ko xool ak Sharh al-Arba'in la ca des mooy saxaaba yi nga xam ne ñoo ñu gën a dégg diine keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuy jee boromam azza wa jal bidaa yañ doon sos doon ko jaamu suñu borom te mu bari lool ñoom ñëpp daanaka kenn ku ci nekk sos na waaye ñi ci gën a siiw di sos di jaamu yàlla ñoom ay bidaa shar'iyya lañ daan sos waaye nekkul woon ne dañ doon sos bidaa lughawiyya loolu jar a bàyyi xel la maanaam bidaa lughawiyya am na waaye daa engagé wut ñun bu ñuy maanaam te qadiya bi ñuy niqaash man ñun ak yéen ci wàllu bidaa loolu bidaa lughawiyya Abu Umaama keroog ba muy dénk saxaaba ci ne leen sax leen ci bidaa ba mu neex leen te bu leen ko bàyyi loolu bidaa shar'iyya la léegi nag mu des wàllu ko taqsim bi sama ko temps jeex na ma dinaa ci ñëwaat xam turaay sax day gàtt fi mu ne waaye garawut ay Xabiballah bismillah waaw barakallahu fiik mais man pour ñu avancer dama bëgg par exemple bu ñu ku nekk bu poser benn question kooku tontu si sinon day mel ni ku nekk da nga ñëw wax la nga bëgg a wax rek dem xam nga man dama am sama approche mooy dama gëm ni débat wu istidlaal yii nii nekkul dëggantaan adilla yi nga xamante ne ci la tasawuf sukkandiku ba saxal li mu saxal bëgg ko layalee adilla yi man dama gëm ni
dalil yi leneen la maanaam dañoo jëf ba pare di dem di wut dalil maanaam xam nga quand je parle de Cheikh Tidiane je donne un exemple parce que yow tey nekkuloo ab murit boo xamante ni da nga ni man murit laay défendre yow da nga taxaw pour défendre tasawuf défendre xaadiriya défendre tijaaniya défendre muridiya donc bu ma jël rek da lay engagé parce que yow loolu taxawaay boobu nga taxawee exemple bi may joxe dama bëgg wax ni Cheikh Tidiane toogul ba si yàgg daal di xool alquran daal di ni yàlla nee na fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara rek mu daal di ni kon danañ def astaghfirullah toogul ba si yàgg rek daal ni yàlla nee na inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu ni kon nañ julli ci yoon saa sam te bañewul noonu de ba yow nga gis ay borom xam-xam yoo xamante ni dañuy sukkandiku ci ay aaya ba déggee si dara ni lii kon mën nañ koy def déedéet lii leneen la ñoom dañoo ñëw ahlu sunna ni neen jaamu yàlla foog nga am ci ndigalal yàlla boo xamante ni ndigal boobu moo lay wax ni lii mën nga ko def te nii nga koy defee su ko defee yow da ngay tënku ci ndigal boobu donc al ixlaas wal mutabaa condition de validité la ñu wax léegi ñoom ñu bëgg ñu gëmloo ni non non astaghfirullah mënul bon pourquoi parce que yàlla nee na nangam laa ilaha illa mënul bon léegi nga ñëw ba seen biir ñu ni la waaye fii moom laa ilaha illa boo ko defee baaxul day yàq li nga jotoon def léegi man ma bëgg la poser question man la yow nang ma tontu léegi nga ni ma lan moo mën a layal ñoom ñu ñëw indi seen tarixa ba pare daal di ni non waaye suñu biir tarixa bi dafa am ay conditions de validité shurutu sihha da nga koy respecté li nga wird baax na respecté wala ko wird bi baaxul doo ci am tiyaaba lan moo tax nit ki mënul ñëw daal ni am naa temps tey parce que tey lim bi buñ koy joxe peut-être c'est pour avoir un minimum mais sunna mosta jàngale ni booy def zikkar ci benn lim munoo ko dolli tey mun naa ñëw par exemple chaque jour ma ne damay jàng ñaari xisib mais dañ naan lu mu gàtt-gàtt jéemal jàng ñaari xisib waaye ma tey ma ne ñaari xisib laay jàng suba ma am jot def ñetti xisib ñun la ñetteel xisib bi nga ci dolli moo tax loolu ngay def baaxul loolu mënta nekk ndax da ngay zikkar da ngay naafila est-ce que tu comprends léegi yow la lu jaamu yàlla ci biir tarixa bi lu dul ni da nga ci am ndigal loolu mooy su'aal bi boo si ñëwee après ñu jaalaat ci leneen barakallahu fiik jëf xam naa maa ngi sàkkuwaat ci yow buñ ko mën a yóbbu ba 5 ndax xam naa ni kenn ku ci nekk la nga yor ci maalumaat boo ko yulli moom damay ragal na li mat ci 30 minutes damaa foogoon dana ci mat ala kulli maanaam amul benn question boo xam ne di nga ma ko laaj te ma mën koo tontu ma ci tontu waaye problème bi mooy ndax am na relation maanaam question bi ban alaaqa la am ak al bid'atul xasana ak taqsimu tawxid ila 3 aqsam maanaam su ma xamoon ban alaaqa la am ñoom ñaar rek boobaa dina ci gën a sawar léegi nag mën naa la ko tontu waaye dama la koy tontu pare ku ne di laaj na ko tontu naa la ko pare léegi ban njëriñ la amal suñu sujet principal léegi da ngaa laaj bi mooy lan bu fekkee istihsaan laaj bi mooy bu fekkee rafetlu day tax ñu daal di mën a nangu ak jaamu yàlla lan moo tax waa tasawuf ñoom seen jëmm la nga xam ne moom la ñuy tabax nanguwut ko ca rafetlu la nga xam ne ñoom ñoo ko tabax la nga xam benn dañ ko istinbaat ci al-adillatul amma wala ñu jëlee ko ci alayhi salaam ci ñoom seeni principe te loolu tey niqaas bi tey nga bàyyi xel nekku ci ndax waa tasawuf liñ naan dañ ko jëlee ci yonent bi alayhi salaam ndax nangam ala kullin loolu du ci léegi laaj bi mooy lan moo tax ñoom nanguwuñu rafetlu foofu ba pare nag ñu mën koo nangu ci biir diine l'islam loolu li ko waral mooy dangaa jaawale ñaari rafetlu yi nga daal di nga jaawale rafetlu gi ñu tere ci gi nit tarixa yi tere rafetlu googu la l'islam tere ñun ñi rafetlu googu ñun bëgguñu ko loolu laa wax léegi mooy al istihsaanul aqli ñun waxuñ ne ñun mën nañoo rafetlu ci shariatul islamiyya jaamu yàlla daa koy fent jaamu suñu borom bi azza wa jal ñëw ci tarixa ñuy tere rafetlu loolu lépp daa ci xel rafetlu googu noonu du ci tarixa du ci l'islam ñun ahlu sunna ñi nga xam ne dañoo gëm rafetlu di jaamu suñu borom waxuñu rafetlu googu sax far maam loolu question bi leer na de waaye muntalaqu question bi moo nekk njuumte maanaam yow da nga juum baatu rafetlu gi ahlu sunna gi borom xam ne di jëfandikoo moom nga comprendre yow boo ne rafetlu da ngay foog ne rafetlu mooy al istihsaanul aqli te wax naa la léegi rafetlu demeewut noonu baatu rafetlu borom xam yi lépp détail ba ci wàllu bid'a xasana dañ koy faram fàcce ba ti baatu rafetlu gi ñu jëfandikoo sax al imaamu Sindi ci xaasiyatu ibn Maaja daf daa wax ne la mooy mbir mi nga daal di koy natt nga daal koy natt ba am ci dalil wala nga ba am ci ay asasiyat ay fondement ci al adillatul amma loolu bu dee ci sharia dañ lay jàppee comme ku ci am ndigal malgré ne texte bi ndigal ñëw ci mu leer nañ waaye comme da nga ko istiqra wa tatabu ci al adillatul amma yow da nga ci am ndigal ndax al istiqra wa tatabu loolu daa bokk ci fi ñu jëlee ndigal suñu borom bi azza wa jalla suñu borom bi azza wa jalla bu dee ci tariqa bu fekkee rafetlu woo ci sam xel loolu lañ tere bàyyi nga liñ tere loolu moog l'islam ñoo yem bu fekkee moom nga jàpp nag da ngay jàpp ne ni nga déggee rafetlu moo juum
bu dee rafetlu woo da ngaa jaar ci yoon wa mooy da nga am ndigal ba tey amul benn différence yaakaar naa tontu bi leer na mooy rafetlu gi ñu tere ci tariqa moom lañ tere ci sharia waaye mooy al istihsaanu al aqliyu al mujarrad rafet contraire ba boo ko defee ci lislaam mooy topp nga ndigal mooy da ngaa sukkandiku ci al adillatul aama def istinbaat boo ko defee ci tariqa mooy da nga am ndigal ci borom tariqa ba wala kilifa ga wala koo xam ne sañ na la jox ndigal ne defee ko nangam ñaar yëpp am nga ci ndigal bee mën nga ko amee ndigal directement ci làmmiñam bii mën ngaa amee ndigal ci màndaxe li nga sos ak al adillatul aama yaakaar naa tontu bi leer na ban alaqa la am ak sunu sujet principal nag mooy sama laaj instant bi barakallahu fiikum. non alaqa bi mu am mooy comme man du ma def débat de forme man débat de fond laay def maanaam li ma bëgg a wane tey moom mooy que yéen bu ngeen di layal bidaa yi nga xamante ni ñi ngi ci tarixa yi da ngeen dellu ci adillatul aama temps bi ok temps baax na de ñëwal. voilà da ngeen di dellu ci al adillatul aama buñ leen nee lii nii lan moo leen wan ni lii lu baax la nga ni yàlla nee na nga dem ci benn dalil bu am fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yàlla ci boppam moo ni dee leen def astaghfirullah kon kañ astaghfirullah ndigalal yàllaa ko santaane ñun leen waaw d'accord léegi loolu mooy seen dalil waaw d'accord léegi yow loolu mooy sa dalil ba pare waaye nga ñëw nga ni waaye sama astaghfirullah bi dafa am ay yeneen condition yu ma ciy teg mooy bokk na ci condition yi boo koy def pour mu baax waruloo ziyaare beneen sëriñ boo xamante ni bokkut ci sama tarixa ziyaaratu istimdaar jour boo ko defee dog nga li ngay def dootu la amatil njëriñ nga ni abo donc comme ak su ma demee ziyaar benn sëriñ comme ni may ziyaaree sëriñu tarixa bi ziyaaratu istimdaar su ma ñëwaatee di def ay astaghfirullah la ilaha illallah dootul baax dog naa gis nga yow yaa am problème boobu yow yaa am problème daal di mën a expliquer ki nga xamante ni sunna daf ko jàngaloon ni ko zikkar dafa baax waaye bu ñuy tënk lim boobu ku nekk da ngay jël li nga xamante ni yow mën nga ko pour mu nekk sa minimum loolu moom mooy principe bi wa kaana ahabul amali ilay ma daawama alayhi saahibuhu wa in yàlla li mu gën a bëgg mooy loo xamante ni da nga cee sax même bu fekkee lu tuuti la nit ku nekk xool programme am gis ni man kat chaque jour war naa mën a jàng lu mu gàtt-gàtt ñaari xisib léegi yow minimum boobu nga koy def wala nga ni chaque jour dinaa def minimum 1000 astaghfirullah waaye boo xëyee nga gis ne yow mën nga def lu ko ëpp yéen sa asam da daan soññi saxaaba yi pour ñuy def zikkar lu ëpp loolu parce que bu daan joxe lim comme ni ma ko waxee ku def nangam laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wala kulli shay'in qadir mi'ata marra di nga am nangam ak nangam ci yiw kenn deful lu gën li nga def ci bés boobu lu dul ku def lu ko ëpp mu ubbi buntu bi nag pour encourager nit ñi ci lan wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun donc nit mënul ñëw daa di léegi dama chaque jour damay def 1000 astaghfirullah masalan chaque jour damay def 1000 astaghfirullah mu xëy benn jour am jot wala mu am envie mu ni tey de moom 2000 laay def nga ni ko 2000 yooyu 1000 yi ñu ci yokk baaxul dafay annuler 1000 yu njëkk yi nga def loolu moo amul sens loolu moo lay wan ni da ngeen def raisonnement à posteriori c'est-à-dire que yéen da ngeen ñëw samp ay affaires yoo xamante ni da ngeen ko samp ba pare lém nag bi ngeen ko sampee ba pare dem ci alquran di xool dalil yi naka ngeen koy ñoddee di ko adapté ni non lii ci alquran lañ ko sukkandikoo moo tax pertinence bi li ma lay wax c'est pour te dire que arrêtez de dire que jaamu yàlla dañ koy rafetlu jaamu yàlla kenn du ko rafetlu fa xasbu da nga cay am ndigalal yàlla bu leer naññ jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defee ko ni ko yàlla bëggee sellal yéene bi pour mu baax barakallahu fiikum. macha allah jërëjëf li moo tax ma bëgg la ndax da ngay waxtaan ci xam-xam alors Habiballah waaw dégg comprendre naa li nga wax maa li nga wax comprendre naa ko de waaye problème bi mooy fooy jaar ba am ak moom alaqa ak sujet bidaa xasana ak ban rapport la am ak taqsimu tawxid nga bàyyi xel leen loolu moo nekkoon sunu yani al mawduu al asasi loolu la woon léegi nag dañ ciy delluwaat man tontu naa la nee naa la rafetlu ga ñuy tere ci sharia moom la ñuy tere ci tariqa rafetlu maanaam bu fekkee nag rafetlu xel dong la beneen bi moo di dama la laaj question ne la ban relation la am tontu nga ma léegi dañuy delluwaat ci sujet principal man dama laa wax ne la ñun boo gisee ñu naan la yonent bi sallallahu alayhi wa ñun boo gisee ñu naan la yéen da ngeen a sos bidaa du caagi ne dañoo ñëw ngir ngeen yem ak ñun di déedéet dañ leen a bëgg a xamante ne diine l'islam daa bidaa da caa mënta ñàkk fu diine l'islam àgg tey bidaa moo ko fa àggale loolu saxaaba yi ñooy suñuy exemple ñooñ ci jiitu
keroog ba Yuuda alayhi salaam wuy jee borom wa taala kenn ku ci nekk da nga xàll saw yoon di fent ay jaamu yàlla di ko jaamoo sa borom bi tabaraka wa taala loolu leer na léegi pourquoi nga ñëw daal ne loolu bid'a lughawiyya la beneen bi bu fekkee ak tënk la maanaam bu fekkee tënk la lii ngay wax nii moom la ñuy tuddee taqyidul mutlaq ci usul taqyidul mutlaq mooy fekk ak jaam yàlla goo xam ne dañ ko boyal nga daal koy tënk benn da ngaa tënk ci charte wala da nga koo tënk ci kayfiya loolu du caa génne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko njëkk a def loolu ci sahaaba yi la tàmbalee demal ci musannaf ibn abi shayba volume 6 page 98 حدثنا محمد بن فضيل عن حسين عن ابي مالك Abu Bakar am na ñaan goo xam ne da koo tënkoon ci bu daan jullee néew ñaan goo xam ne fan ndax da koo jëlee ci Yonent bi salaam bu fekkee da koo jëlee ci Yonent bi salaam nga indil ma ko lépp loo xam ne nit ki da koo def tënk ko ci loolu ñu taqyidul mutlaq dagan na ci condition yi nga xam ne usul yoon ca ko te bëri na lool saxaaba boo jël ma ne la fentoon na jaamu yàlla sàngam tënk ko ci kayfiya wala mu tënk ko ci xaal wala mu tënk ci ay baat loolu daa mënta ñàkk loolu bu fekkee waxtaan foofu la jëm moom mën nañ koo sens dem foofu kon li droit bi saxaaba yi amoon ba kenn ku nekk di fent sax jaamu yàlla bopp di ko tënk ci waxtu wala di ko tënk ci droit boobu la Cheikh Ahmad Tidiane kii droit boobu la kenn man mi sax su ma neexee ma tënk génn wér di fi ne su ma neex taqyidul mutlaq dafa dagan loolu dafa bari lool bu fekkee bu ñu accès ci foofu nag danaa la indil saxaaba yi ko def yëpp waaye loolu débat bi dañu wax ne la lii ngeen wax naan bid'a lughawiyya lii ngeen wax naan bid'a lughawiyya loolu da ngeen a juum da ngeen a war a dellu ginnaaw yéen li ngeen gëm du bid'a lughawiyya bid'a shar'iyya ngeen fent di ko jaamoo seen borom bi tabaraka wa ta'ala ahlu sunna ñëw ne leen yéen bàyyi leen seen bid'a yi ngeen def ngeen soppi ko bid'a lughawiyya alors que bid'a lughawiyya ci seeni wax la yem waaye yemul ci seeni jëf ñaareel bi saxaaba yi nga xam ne ñun moom lañ ñu roy ci sunu jaamu borom bi tabaraka wa ta'ala bid'a yañ daan fent ibadat mahda amul dara lu ci nekk baatu lugha bid'a yañ daan fent kon tama yàgg jee cité yu bëree bëri am nañ gis nañ fi Seydina Ali ibn Abi Talib gis nañ fi nangam ak nangam léegi loolu pourquoi ngeen bëgg ñu gëmloo ci ne loolu ay bid'a lughawiyya la ñaareel bi ginnaaw buñ d'accord ci taqsim gi ngeen taqsim tawhid loolu moom nekkul ci alquran nekkul ci sunna nekkul ci waxi saxaaba yi 7e siècle la juddu te bid'a la ci wàllu diine lu tee ngeen bàyyi ko àggalu ma li ma bëgg a wax xam naa maa ngi sàkku ndax duñ ko def 5 minutes waay bismillah naa la bee nga ñëw. salaamaaleykum balaa ñuy continuer maa ngi jégalu Cheikh Habibullah ak Obay ba noonu 3 comme nañ taxaw ci 3 minutes rek léegi est-ce que gënul boo leen wax parce que sànq ba tey. salaamaaleykum MB sa réseau bi dafa am problème de. kii Abu Hafsa mën naa ko def débat formel su ma nee débat formel mën nañu ko def débat formel parce que lii nii maam day continuer te dañu xam te ne arrêté mën na nekk débat formel. waaw bon. su nekkee ñoom bëgg nañu ko. maanaam Abu kii axi Habiballah débat formel su nekkee mën na nekk maanaam ngeen am temps développé su nekkee loolu la bëgg moom dafa bëgg a jël temps développé. ngeen def ko débat formel ku nekk am introduction am ñaari développement wala ñetti développement après ngeen dugg si ay maam temps yu gën a ndaw yi su ma nee nekk parce que lii nii maam day ko ne rek chaque jour kii posé question keneen ki posé question ñu dugg dans tous les sens su nekkee moom dafa bëgg am temps pour détailler question yi ñu koy tontu en fait moo gën. mais su nekkee débat formel la question yi dinañ ko tontu parce que débat formel xoola ba expliqué la débat formel lu muy demee da ngay am temps introduction moom mu am temps yéen ngeen am temps développement ñaar wala ñetti développement après ngeen am temps lu ñuy woowee cross examination maanaam kenn ki day posé keneen ki question keneen ki di tontu par force dafa war a tontu question bi après kooku su paree keneen ki jël loolu dina am temps ku nekk détaillé li mu gëm indi ay preuve si li mu gëm ba pare dina leen permettre ku nekk su posé question keneen ki question mi foo mu tontu ko su nekkee loolu mën na nekk comme ça maanaam def sànq ba parce que yow gis naa argument bi ngay def moom tamit gis naa fu mu jëm mais ba léegi maanaam lii dafa nar a kon ne rek ku nekk di wax lu ko neex keneen ki wax lu ko arrangé après du jeex. maanaam ay léewtu léegi Habiballah man ak yow ñoom ñooy waxtaan te man ak yow ay sàkkoti xam-xam lañ yaakaar naa xam nañ li ñuy wax lu mu doon léegi nag xam naa ne li gën mooy nañu am benn 2 minutes boo xam ne man ak yow ñoo koy bokk ñu taxriir ñu def li ñuy tudd taxriir mahallu nizaa léegi man nag damay jël première minute bi yow ngay jëw deuxième ndax di nga d'accord ni loolu ndax loolu mooy mawdu ba wala déet ndax mel na ni mawdu bi dafa mel ni daa jaxasoo ci ñenn ñi te yaakaar naa man ak yow xam nañ lan mooy mawdu bi. mawdu principal bi mooy moo nekkoon lan mooy ñii sufiyanke yi nga xam ne ahlu sunna gi nga xam ne dañ leen dal ci seen kaw di wax yi ne yéen
da ngeen a fent ñetti tawxiid tekkiwul ne ñoom la ñuy wax lépp dama caa ànd maa ngi 55 bu 56 jotee ay xayba laa kii maanaam 2 minutes yi pour tahdir Mahad ibn Saada maanaam man ak xaaral mën nga taxaw foofu juste une seconde balaa ngaa commencé si li nga wax c'est important li nga wax c'est intéressant d'accord naa si ñu xam dëgg-dëgg lan mooy seen point de discorde yéen ñaar ñëpp ñu xam lan moo leen wute comme ça ñu mën a ñëw si loolu incha allah waaye balaa loolu bëgg naa tamit ñu comprendre ñun ñëpp lu ñu comprendre si wax ji comme ça mu leer ne waxtaan bi lii moo ñuy njëriñ si li ñu war a dégg li ma comprendre si yow li ngay argumenté mooy yow da ngay saxal ne bidaa si diine lu war la dafa war a am bidaa si diine waxoo bidaa luxa nga da ngay dàq maanaam objection bu mbokk yi di def naan bidaa luxatan la ñuy wax luxa wi si ñuy wax naan maanaam bidaa bu ñuy d'accord maanaam par exemple yenn ahadis si gars yi di indi et cetera nga ne loolu déedéet yow bidaa si diine ngay andi yow da nga naan ne am na ay mbir yu nga xam ne ñu ngi koy def si diine fekk bidaa la si loolu nga fa teg loolu si li ma comprendre moom Habibullah li may wax. mooy ne yow su nekkee loolu mooy sa argument. waaw après nga leeral jàmbaar dafa nànk rek après nga leeral incha allah damaa bëgg mu leer pour ñun ñëpp man tamit damaa bëgg a jàng su mënee nekk. li ma dégg si Habibullah li muy wax mooy argument ba muy andi mooy ne su nekkee loolu kese la kon yéen lool si seen i sëriñ consistant wul maanaam. ñoom dañuy andi ay mbir yoo xam ne si diine ñoom dañ koy dàq ñoom dañuy dàq sëriñ yi dañuy dàq sëriñ yi sufiyanke dañuy dàq bidaa si diine dañ koy dàq mu andi ay exemple ne nit ki dafa andi ab jaamu yàlla am tënk ko ba pare tere ku ko def tere ku si yokk dara wala ku si wàññi dara mu andi ay exemple yu bëri solo indi ay waxi El Hadj Malick ak Ahmad Atijani ma loolu laa comprendre su nekkee loolu mooy sujet bi incha allah def leen ko débat formel su mënee nekk def leen ko débat formel moo gën. léegi xaybalaa tëj sa micro maanaam damaa jàpp ne daal gojo dégg naa la li may wax nag bu jàpp ne dama lay kii damaa jàpp ne ñaari nit bu ñuy débat ci xam-xam bu fekkee da nga bëgg jàng da ngay toog digloo daal maanaam man ak xaybalaa li ñuy débat nii yow mi maanaam damay ragal ne comprendre sax baa di utiliser ban ko est-ce que doo ko jox Xasan Basri coy mi nga xam ne xaw naa am ay wax sax maanaam kii ma daal yàlla xamal kii ma waaye xaaral mbokk yi xalifa nga am ni ko léegi Xasan Basri coy bokk na yaakaar xaaral mbokk yi wallahi ma la nekk Obeydou xaaral waaw Obeydou xaaral yaakaar naa loolu moo ci gën daal débat formel def ko débat formel bul daw wax ji man maa bëgg nekk débat formel am temps développé kenn ka temps développé am na loolu mais damay fàttali def leen ko débat formel bul guddal di nga am temps wax moom dina am temps wax ba pare di ngeen posé question waaw inshallah non damay fàttali benn mbir waa xaaral ala kulli xaal nañ jox ko niveau ci wàllu xam-xam mu ñu dirigé waaye ko xamul man ak li ñu wax dëgg yàlla comme ñu sama yaakaar formel dina am MB bismillah je doon proposer léegi man du ma dirigé wu ma de am na keneen kuy dirigé xoolal ñu jàpp ne ay borom xam-xam tamit bu ñuy wax pour mu doon lu simple ci ay nee naa de yéen ñaar boo doon toog yéen ñaar kese di wax ak uslub bi ngeen a waxee ak kalimaat yi ngeen di utiliser loolu mën na ne mais da ngeen di sóoraale ñeneen ñi xam nga te borom xam-xam dafa war a mën a egg ci niveau boobu borom xam-xam mënoo wax ni. non moom daa kawe MB bàyyi lool dafa kawe laisse ça débat formel la damay fàttali mais dafa am importance damay fàttali léegi yëpp leen def lu pour ñii wax ñëpp te li ngeen di wax ñii déglu daal di koy comprendre loolu tamit mooy objectif waaw ñu bañ a guddal ñu bàyyi leen ngeen continuer ci li ñuy wax noonu mooy débat waaw def leen ko débat formel leen ko waaw ku nekk développé question yi asalaamaaleykum léegi Cheikh Habibullah salaamaaleykum damaa bëgg a wàcc sax waaye daa am lu may leeral wàcc yow toogal waaw mais daa am lu ma bëgg a leeral rek pour débat bi bu dee si bidaa la jëm yéen ñaar ñi nga xam ne yéenay débat bu ngeen ko tënkoon si xaalis yi nga xam te ni moo ñëw si bidaa ba nga xamante ni borom xam-xam foofu lañ balloo ku ne la ngay saxal nga saxal ko fa jàpp naa ne loola mooy benn waaye bu ku ne jëlee naan diw sàngam nii nangam diw sàngam nangam mais li fi indi bidaa bi ak taqsim bi yëpp lu jógewul lu si hadis yéen saa salaam li muy wax say hadis yoo xam ne dafa dàq bidaa leer na waaye léegi borom xam-xam yi foofu lañ jëlee ñii di taxsinal bidaa bu rafet ak bu rafet ñi naan loxawee du loxawee léegi foofu ngeen di jëm kay léegi ballukaay yi téere yi bind nañ ko buñ demee si dellukaay yi dañ ko fekk wala duñ ko fekk loola kay borom xam-xam yi wax nañ si borom xam-xam yi léegi Xasan Basri li nga wax nii mooy li am solo léegi man Habibullah ma laaj la question man ak yow ñoo war a taxriir ak Xasan Basri li wax na solo Habibullah sunu mawdu al asasi ndax mooy qadiyatul bid'a ak taqsim bi nga xam ne moom bokk na ci li juddoo ci wàllu bid'a ndax ñaar yi la wala déet ndax d'accord nga ndax lii yaakaar naa lii moo nekkoon al mawdu al asasi wàllu bid'a ak taqsim bi nga taqsim toog man taqsimul bid'a boobu ndax bid'a
bidaa charia ndax bidaa bu rafet am na man pour man mën nañu waxtaan ci loolu ndax bi njëkk ba ay tawxiid ñett la boobu suufee na loolu man peut-être mën naa si débat ak keneen mais bu ma bëgg fii yow boo fi ñëwee ñu dem ci bu ëpp solo ñaareel bi damay ñaan ñu yëgal Ibra Faty mu gën a équilibré man ak Obeid Rabbi ñooy dem macha allah. ba ma wàcc ba ma waaw wàcc. Xasan Basri waroo wàcc de Bachir mii ma war a non Bachir ba ma Diouf wàcc wàccal sa ngi nii wàccal. non non man maa fi gën a tuuti àll tax ma wàcc rek. non non déedéet yow moom tarkalla. Hassan Basse non dama lay yëgalal. Hassan yéegaatal ak man dinaa wàcc mais Ibrahima Tallien yéegul la incha allah xam nga mooy yéeg waaye Ibrahima Tallien. Gojo toogal ma wàcc toogal ma wàcc. salaamaaleykum. Ibra Faty defal demande. man dama ci kanam tuuti je sais pas dama war a génn léegi bu ma nekkee ci biti nag connexion données mobile laa yor xaw ma nag ba xam loolu dina munaasib wala je sais pas parce que damay bañ mu tëbal live wala déet voilà pour ngeen xam ko rek incha allah mais mun ngeen wéyal maa ngi fii demaguma nag. Ibra Faty defal demande ndax mu kii même bu yéegut ok léegi nag Habiballah loo mujjee wax léegi nga ne lan qadiyatul bidaa déedéet yow Habiballah taqsim tawhid bi dafa am solo de man dama cee am ay points yu am solo yu ma ci tiire mooy malgré ne man position bi ma ci am dinaa ci wuuteeg ñu bëree bëri waaye da ci am point yu am solo yu ma ci tiire man damaa jàpp ne léegi moom débat bi mën nañu ko tënk. Obeid man li ma bëgg ñu débat si man dama d'accordul man dama am lu ma gëm dama gëm ni tasawuf dañu am ñaari xeetu dalil seen dalil dëggantaan bi tax ñoom ñu sukkandiku bay def nangam ak dalil boo xamante ne dañoo def ba pare di wuti dalil ci alxuraan ak sunna pour jéem ko adapté maanaam dama bëgg saxal ni li ñuy faral di yàgg wax naan lii ñuy def nii alxuraan dañoo dégg yàlla wax yonentu wax moo tax ñu def damaa bëgg saxal ni loolu nekkul seen adil la dëggantaan loolu adil la débat superficiel la gannaaw bi leen nit ñi jamee ngeen ñëwaat non li ñuy def nii si alxuraan ak sunna la kii léegi ngeen dem di wutiwaat dalil yi nu ngeen ko rattrapé léegi débat bi mooy est-ce que jaamu yàlla yow da ngay mën a sukkandiku ci ay adilla amma rek rafetlu dara wala da ngay nangu ni il faut que nga am ci ndigal bu leer bu la wan ni nii nga ko war a defee. man léegi nag loolu laa bëgg débat. d'accord léegi nag man may saxal contre li nga wax man ma contre li nga wax lépp man may saxal ni jaamu yàlla moom li mu saxal mën nga jaaraat ci moom li mu saxal léegi su ko defee mu leer quoi moom lan la saxal. waaw moom day saxal ne waa tasawuf ñoom yàlla nee na yonent bi nee na musuñu ko reconnaître comme mu nekk dalil bu ñu jëlee seen jaamu yàlla déedéet waaye loolu jamono yi mujj la loolu ginnaaw ba ñu saxalee ñoom fa ñuy saxalee ne foofu la ñuy jëlee seen jaam borom bi taala pare maanaam ci ginnaaw bi lañ doog a nangu loola mu mel ni kon waa tasawuf bi mel ni biñ nangoo alxuraan ak sunna mu nekk ab dalil xam naa waa tasawuf kon bañ duggee ci lislaam xam naa daa yàggut kon loolu yàggut loolu mooy première ñaareel bi loolu nga saxal wala am na tuuti nuance xam nga man li ma bëgg a wax xam nga tasawuf tam faaw mu leer quoi nekk jullit ba pare waaw da ngay nekk jullit ba pare maam da ngay nekk jullit ba pare xëy ni dama am tarixa par exemple tarixa boobu ngay bëgg saxal ñu laaj la foo ko teg nga indi ay dalilu alquran ak sunna ni man lii dañ ko tënk ci alquran ak sunna point yàlla nee na yonent nee na ci laa dégg nangam moo tax ma def nangam man leen demeewut noonu loolu da ngeen koy wax waaye boo delloo ci téere cëslaay tarixa bi li am ba am mooy da ngeen gëm ni jaamu yàlla mënta baax lu dul dafa am ay surut ay conditions yu koy valider conditions yu bëri na nag waaye bi ñuy waxtaanee tey mooy il faut que bi nga koy def nga am ci ndigal bu lay wan ni nii nga koy defee ndigal bi rek mooy définir ndakam dana baax ak du baax pas parce que dañ koy rafetlu loolu laa bëgg a wax. d'accord loolu mooy première ñaareelu élément bi nga wax ne jaamu yàlla bala moo baax est-ce que ñun tamit dañoo gëm ne waaw ndax jaamu yàlla bala moo baax faaw da nga ciy am ndigalul suñu borom taala mu leer nañ suñu borom tudd jaamu yàlla googu préciser ko loolu tamit ma daa koy contre sànni ko ci àll man may saxal ne déedéet jaamu yàlla mën nga koo def di ko jaamoo sa borom taala alors que suñu borom bi azza wa jalla joxu la ndigal ne jaamu yàlla gii
kayfi bii melokaan bii waxtu nii nga ko tënkee nii man maa la ko jox déedéet yow yaa jekki-jekki def ko loolu mën nga ko def mën nga d'accord ma ci principe boobu daal man damay dajji loolu laaj gàttal léegi nag loolu nu muy demee léegi maanaam ci ban tomb lañ koy justifier tomb yi ñu koy justifier mooy ñi teg wàllug bidaa ndax lii yëpp boo xoolee rek mooy wàllug bidaa mooy principe bi man na ma bàyyi taqsimu tawhid comme yow da ngaa gis ne débat bu suufi la taqsimu tawhid man dama amaloon solo lool waaye comme da ngaa gis ne man war naa ko mën bàyyi naa ko léegi nañ waxtaan ci qadiyatu bidaa lu jëm ci wàllug bidaa man damay saxal ginnaaw ñaari tomb yi nag mooy niqaas bi comme ni nga wax man damay saxal ni aha kay def jaamu yàlla goo xam ne borom tan siisut su ma nee amu ci ndigal yàlla mooy li laaj jublu nag amu ci ndigal yàlla gi mooy alxuraan sunna yaxaluñu jëmmi jaamu yàlla gi ci kayfiye bii nga ko defee ci anam gii nga ko defee ci façon bii nga ko defee ci waxtu bi nga loolu suñu borom yàlla waxu ca yonent bi waxu ca ba pare nga man koo def ma valable ci l'islam loolu man dama koy saxal man maanaam loolu damaa contre li nga wax ba totalement ñaareel bi wax ji nga wax ne sufiyanke yi ñoom dañoo maanaam rek ne mus ñoo reconnaître alxuraan ak sunna comme mu nekk foo xam ne dañu fay jële jaamu yàlla loolu moom wax dëgg dama koy weddi totalement moom loolu mooy sufiyanke yi kon dañoo nekk ay sufiyanke pare doo ko jéem a nekk jullit c'est-à-dire bu fekkee li mooy ñaar tomb yi benn problème mën nañ ci waxtaan léegi nag tomb yi ñu ci waxtaanee mooy man sama condition mooy lan mooy damay saxal ci alxuraan ak wax yonent bi alayhi salaam ak ci athaaru saxaaba wane ni jaamu sa borom bi tabaaraka wa taala du caagi ne faw nga am ci nas bu leer boo xam day ñëw da ko yaxal déedéet loolu demewut noonu buñ leer rek tomb ba mu leer pare ñu ñëw ci ne ndax sufiyanke yi dañoo nekk ay sufiyanke ba pare doog a jéem a nekk julli maanaam man maa ko tuddee noonu xam naa la tax ma tuddee ko noonu sufiyanke dañoo nekk sufiyanke ba pare saxal seeni jaamu yàlla ci beneen côté ba pare ñu dem ba jamono ñu mujj yi xam naa ay jamonoy 2000 yi la doon ñu doog a lijjanti alxuraan ak sunna naan xaala Allahu qaala rasul loolu beneen tomb bi kon ñaari tomb yi mooy li ñu waxtaanee leer na wala leeru léegi mën nañoo bu fekkee d'accord na mën nañoo taxaw ci xaaral mu confirmer waaw li nga wax ni moom du loolu ak sujet sax ñi nga wax sax Habibullah bismillah maa ngi jégalu ko jo Cheikh Habibullah tamit ngeen confirmer Obid li muy wax waaw xam nga moom li muy wax am benn tamit nuance loolu il faut ngeen leeral ñu ko yéen ñi di wax yéen ñi waaw moom li muy wax am na benn nuance mais mën nañ avancer sinon dañuy taxaw ci définition yi parce que li muy wax am na jaamu yàlla yoo xamante ni charia day ñëw daal di koy itlaq maanaam joxu ko benn lim ni nii nga koy defee par exemple zikkar charia mësul wax ni astaghfirullah da nga koy def 100 fois fa nga mën a yem mënoo ko yokk wala 1000 fois nga koy def mënoo dee charia mësul wax loolu waaye charia dana ñëw si ay jaamu yàlla daal di koy tënk ni la nii nga koy defee masalan booy julli rukkoo benn rukkoo la rakka bu nekk di am mënul am ñaari rukkoo boo ko defee ñaari rukkoo baaxul donc l'essentiel dalil dana ñëw ci benn jaamu yàlla indi ci tënk mu ñëw ci benn jaamu yàlla tinki ko waaye loo ci mënti def rek dalil la mënoo fekk benn jaamu yàlla boo xamante ni dañ ko itlaq yow nga ñëw ni ku ci yokk baaxatul loolu mënta nekk mais bu fekkee pour bañ a tardé mën nañu dem avancer incha allah xaybal la ndax doomi aadama sañ naa jaamu suñ borom ci jaamu yàlla goo xam ni ab yàlla waxu ca yonente bi waxu ca waxut ca melokaan yi waxut ca nangam waxu ca suñ borom ab jaam daal di ñëw daal di koy def ndax sañ na ko wala sañu ko maanaam mu daal di fent daal di jaamu yàlla man dama ne sañ na ko léegi yow la wax maanaam jaamu yàlla boo xam yaa ko fental sa bopp déglu ma baambaat ko jaamu yàlla goog yàlla waxu ko yonente bi waxu ko ma ñëw ginnaaw yonente bi asalaam dem ba faatu doomi aadama bi jullit bi ñëw fent ko di ko jaamoo boroomam tabaraka wa taala ndax nit ki sañ na ko wala sañu ko man nee naa sañ na ko waaw yow loo wax sañu ko waaw xam nga loolu mooy lubbu mawdu bi xam nga man dama la bëgg wax waaw wala dee rek ndax sañ na ko wala sañu ko man moom nee naa sañ na ko moom waaw man tam moo tax man dama naan la sañ na ko ba pare wax la cohérence bi tax ñu ni la sañ na ko waaw d'accord tasawuf mu am contradiction tasawuf mu am contradiction ci loolu xam nga lu tax très bien xam nga yàlla bu fekkee kon sañ na ko gi nga njëkk a wax mooy lan jaam bi sañ naa fent ak jaamu boroomam taala goo xam ne yàlla waxu ca yonente bi waxu ca moom moo ko fonte nga ni sañ na ko yaa ko wax maanaam sañ nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni iqra'ul quran dee leen jàng alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li saahibihi day ñëw yawma alqiyam di ram ki nga xamante ni moo ko doon jàng
waaye bu mu la nee jàngal alxuraan waxu la ni lim bii ngay yem. yow nga xool li jàppandi si yow nga ni man kat si sama disponibilité chaque jour mën naa def 5 xisib alxuraan. nga jël 5 xisib di ko def loolu charia daf la ko may parce que daf la tinki ci kii boobu. foofu rek la ko sañee. non exemple la mën na ko def si laa ilaha illa xam nga joxe naa fi exemple astaghfirullah et cetera mais dama la wax ni ahlu sunna dañoo jël cohérence boobu ni kii am na dalil mën na ko defee nii. tasawuf mel ni ñoom loolu mooy sukkandiku seen dalil mais du seen dalil lu tax nekkul seen dalil. ñoom rek ngay gis. tasawuf rek nga gis ñu ni la. jaamu yàlla. bu fekkee nit ki dafa dem ci adilla am yi jëlal ko boppam di ko defal boppam di def ay azkar wala muy tudd yàlla. du ci yeggee ci yàlla mukk lu dul dafa dem ci ab sëriñ mu jox ko ndigal ni ko defee ko nii. loolu li ma lay wax nii. mu ngi ci remaax bu Amarul Fuuti taal dafa nit koo xamante ni da ngaa ñëw maanaam dellu ci adilla am yi rek ñëw daal di ni waaw jàng alquran laa ilaha illa yàlla nee na walillahi al asmaul husna fad'u biha et cetera. nga jël ay turu yàlla wala ngay def ay azkar. feek demooloo ci benn sëriñu tarixa te sëriñu tarixa sax la préciser. parce que dafa def foofu mu ni waxuma sax n'importe quel sëriñ boo demee sax ci benn sëriñ boo xamante ni du sëriñu tarixa. maanaam sëriñ nii day jàngale na ñu ko tuddee cheikhu taalim. mun naa ni lay digal nga def dara nga koy def doo ci am tuyaaba doo ci yegg ci yàlla. waaye balaa zikkar boobu di la jëriñ. il faut nga dem ci sëriñu tarixa mu jox la ko. yow loolu. comme tarixa kese moo mën a jàngale nit dana toog di def laa ilaha illallah astaghfirullah moom ñoom ñoo njëkk am contradiction ni nit dana ko def du ko jëriñ dara. pourquoi condition bi rek mooy parce que amoo ci ndigal wala yemoo ci ndigal ba. loolu mooy mawduu bi. tey kon kay leer na léegi nag jàpp naa ne war nañu mën a tàmbali léegi nag nañ sànq ay temps. xaaral leeral si ñun de leeral leen ko bu ñu wax comprendre li la mooy sujet bi la mooy seen digg rek. déglu léegi nag déglu léegi wax na pare léegi ma leeral leen li mu jot a leeral mooy tomb bu njëkk bi mel ni ñaari tomb la ndax maanaam jëlaat na beneen forme bokkut ak forme ba mu jëloon tomb bu njëkk bi mooy man damaa foogoon ne li ñu wuute mooy man dama ni nit ki sañ naa fent sos boppam sañ naa sos jaamu yàlla ak boppam goo xam ne yàlla digalu ko yonent bi digalu ko mu sos ko di ko jaamu ma ne ko ndax sañ na ko mu ne sañ na ko kon foofu moom daa nekk man moom dëppoo nañ fa exemple yam joxe nag loolu du taarif jaami maani loolu damaa bëgg bu fekkoon ne sañ ko sax maanaam joxe exemple bokk taarif léegi nag mu bokk ci li côté boobu li ma ci wuute yow ma ne déedéet fi nga ko joxee foofu man jàppee ma ko foofu jaamu yàlla carrément goo xam ne yàlla da caa waxut yonent bi waxut nga sañ koo def yow boo nee sañ na ko mooy sañ naa def bidaa beneen point bi mooy léegi nag loolu bu fekkee ne am na bu fekkee moom da koo jëmale ci wàllu taqyidul mutlaq donc bu fekkee foofu rek nga bëri jëm man foofu la d'accord loolu nag wérut loolu valable na ci taqyidul mutlaq ci gàttal mooy moom exemple bi mu joxe léegi jàng alxuraan loolu fekk loo xam dañ ko boyal nga daa koy tënk ci sa yow li nga mën loolu d'accord naa ci waaye du foofu dong fi fan laa wuute yow mooy loo xam ne kenn itlaaqu ko maanaam dañ koo tudd aslam kenn du ko tudd xam nga taqyidul mutlaq mooy yonent bi alayhi salaam dala jàngal alxuraan gi moom ndigal li jóge na ci lam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yow ci sa jëmm yow ci sa jëmm yaa ko taqyid ci sa kattan yow fi nga ko mënee xam nga loolu asli bi dañ la ko tuddal man nag li may saxal daa jéggi loolu li may saxal mooy loo xam ne yàlla tudd ko yonent bi tudd ko nga ñëw fent ko di ko jaamoo sa borom bi tabaraka wa taala nga fent ko yow di ko jaamoo sa borom bi azza wa jal ndax sañ na ko waaw wala déet man damay saxal ne sañ na ko te yow da ngay saxal ñu wedd na ko léegi nag lan moo koy justifier dalil yi loolu mooy suñu première tombe. léegi Ubeyd maa ngi jéegul de man maa jël parole dama bëgg am benn mbir bu sew rek bu ma bëgg mu leer foofu noonu. mooy yow da nga saxal ni maanaam nit ki am na sañ-sañ sos ab jaamu yàlla boo xamante ni yàlla waxu ko yonent bi waxu ko am na sañ-sañ jaamoo ko yàlla n'est-ce pas loolu nga wax. naam. voilà léegi yow Habiballa waaw xam ñëw lii war a leer mooy nit kooku mooy kan. non mais nit ki xam nga bu ñu waxee noonu sànni nit. loolu ma xaybala ñoo koy liggéey ci insha Allah. ñoom jaamu yàlla lañu wax jaamu yàlla rek moom. non xam naa non xam nga dafa am benn doon sewlu ci nekk boo ne nit ki est-ce que saxaaba yi dañ ciy dugg wala ku mu mënti doon la est-ce que. ca saxaaba yi la tàmbale. saxaaba yi ngay bëgg jublu wala ku mu mënti doon loolu laa bëgg rek ñu leeral. loolu rek saxaaba yi la tàmbale ci nit ñi. seen sëriñ yi lañuy wax mooy. jërëjëf
non Sofianke est-ce que Sofianke yi am nañ droit maanaam jaamoo yàlla si nu nga xam ne anam bi nga xam ne amul asl si diine bu islam. ko saxaaba sañee rek Sofianke sañ na ko bu ko saxaaba sañee rek Sofianke mooy sujet bi incha allah comme ça mu leer ndax Sofianke yi seen sëriñ yi am nañ droit maanaam fent ab diine ab jaamu yàlla boo xam ne amul asl si diine islam. léegi loolu lañ comprendre loolu mooy sujet bi incha allah. xaaral tuuti loolu mooy sujet bi yow comme da ngaa d'accord yow dëggal nga sa position leer na léegi. incha allah ñun ñi nga xam ne moom bëriwuñu xam-xam noonu lañ comprendre sujet bi mooy ndax seen sëriñ yi am nañ droit fent ab jaamu yàlla boo xam ne amul asl si diine islam yow nga ne waaw Habiballa ne déedéet ay Bachir bismillah. mbokk yi maa leen nuyu baax di leen ziar di jégal si leen xam naa dinaa wàcc mais juste daa am lu ma bëgg a lancer mooy comme munaqasha la entre Waydi Rabbi Ndiaye ak Habiballa dina jaadu après ñun même bu ñu wàccul ndax mën nañ nekk fii pour live bi yëg waaye ñu tëj suñuy micro baleen ñoom ñaari ñu waxtaan ci point yi ñu waxtaan bu dee après dafa am ay question réponse après ku nekk laaj ci li nga xam ni moom nga war a laaj ndax yaakaar naa débat bi moom dina am solo bu fekkee ci ay texte la tege léegi nag bu ñu mënee aussi tam li ñuy wax ñu ci indi ay source maanaam source yi bu ñu ko indee ñu wane ko pour ñu xam yan borom xam-xam ñoo ne bidaa bu rafet am na ci diine waaw léegi nag Khadim Ndiaye dafa laaj bu am solo ci Habiballa ne ko ndax mën ngaa fent ci diine Habiballa ne waaw expliqué pour ñenn ñi nga xam ni ay daggi wax moo leen neex ci bu ko defee ñu ne Habiballa d'accord na ci bidaa bu rafet Habiballa d'accordu ci loolu li mu wax mooy nit ki mën na def jaamu yàlla fekk moom asl comme ni ko imam Shafi'i waxee ci Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya bi Abu Nu'aym maanaam nit ki bépp jaamu yàlla boo xam fa maa waafaqa sunna fa huwa mahmud wa maa xaalafa sunna fa huwa mazmum waxtajja bi qawli Umar ibn al-Khattab fi qiyaami Ramadan kon yaakaar naa loolu du problème diine dañ ko jël alxuraan sunna qiyaas ak ijmaa. Bachir. léegi nag man bu ñu paree ci loolu Khadim Ndiaye am naa question ndax lan mooy bidaa bu ñaaw comme bidaa bu rafet am na lan mooy bidaa bu ñaaw. ba pare aussi tamit Imam Malik lan la wax ci bidaa bu rafet ak bidaa bu ñaaw mu indi ñu ci ay preuve incha allah salaamaaleykum. Imam Malik di waxu ci dara lu rafet. waaw xaaral après c'est temps Gojo s'il te plaît un peu rek maanaam Ubey dama bëgg rek man yàlla xam na ni dama bëgg mbir yi avancé parce que ñu ngi stationné wu foo xamante ne xëy na avancé wul. war nañoo tàmbali dem wax dëgg yàlla. mooy Ubey di taxawal maanaam yow ci point bi ma comprendre man ci benn point bi ma comprendre d'abord mooy ne yow da ngay saxal ne nit ki am na sañ-sañu jaamu yàlla joo xamante ni yàlla waxu ko yonent bi waxu ko amul cëslaay ci diine est-ce que loolu ngay saxal. déedéet amul cëslaay moom du ma ko wax. li may saxal mooy yow li ngay wax noonu jaamu yàlla bi ngay wax am na cëslaay ci diine ki maanaam su ma am na cëslaay waaye yàlla waxu ko maanaam waxu ko mu leer nañ defal jaamu yàlla sàngam def ko nangam mais lu am loo xamante ne am na cëslaay ci diine kay loolu nekkul bidaa sëñ bi lu am cëslaay nu muy nekkee bidaa moom sànq wax na loolu la d'accord wala d'accord Ubaydu Rabbi lu amul asl nga wax no Ubaydu Rabbi loo xam ne amul asl ci diine islam Ubaydu pour nga comprendre ahlu sunna wal jamaa ñun li ñu comprendre bidaa mooy d'abord bidaa dafa am ñetti condition d'abord li ñuy wax al ihdaas maanaam faw sos am d'abord benn te dama lay delloo ci taarifu yaani Ibnu Rajab ni mu ko taarifee yaa ngi débat wala instant bi yaa ngi débat nii wala non déedéet dama bëgg a leeral rek benn mbir parce que yow boo nee maanaam am na cëslaay kon débat amatu fi man ci sama gis-gis moo tax ma bëgg nga comprendre ñun suñu position d'abord ñun ni ñu comprendre bidaa mooy d'abord ihdaas dafa war a am mu nekk lu ñu sos maa ngi ñëw saaniyan ñaareel bi moom mooy wa nasabahu ila diin ñu daal ki ko sos daal di koy askanelee diine waaye ba mu demee ci diine amul cëslaay ci diine ñett yi faw mu daje pour ñu jàppee loolu bidaa ñun loolu lañ gis waaye léegi lii lu mel nii yow da nga koy dàq wala d'accord léegi diglu ma leeral la man li may saxal xam naa sànq nag maa ngi gis am ñuy reetaan xam naa li ma bëggoon sax mooy man yow Abu Hafsa mi modéré ak Habiballa dong ñuy wax bu kenn loolu du am sëriñ bi waaye waxal rek li ngay wax non man damay añ sax xaar maa ngi leen di bàyyi mbokk yi ngir yàlla maanaam man mën naa modérer débat bi ñu baale ñu waxtaan ñoom ñaar ñu tëj suñu micro yi billahi aleykum non mais xoola sànq ba tey noonu la demee woon non ndax Bachir waaw d'accord mais pour ñu xam ñëpp comprendre li tax ñu doon tijji suñu micro dañoo bëgg rek mbir yi leer ba pare ñu bàyyi la ñu démarrer ñun tijji micro yi yëpp loolu la rek dañoo bëgg mbir mi balaa ñuy démarrer di wax rek ñun ñëpp ñu xam ñii fa lañ jëm d'accord ñoom bu ñu nangoo fu ñu jëm rek
ñun ñëpp sax bu ñu bëggee ñu wàcc. léegi baax na mën nañ ko organiser yaakaar naa waxtaan bi moom bu fekkee li Khadim Ndiaye mujjee wax ni kon jarul débat. Bachir xaar Khadim Ndiaye li mu wax yaakaar naa maanaam li mu wax maanaam Bachir yow comprendre ko ci sa jëmm léegi est-ce que du tëj micro bi tuuti nga baal ma damaa bëgg ngir yàlla li may waajal su ma ko waxee ba pare fexe leen ba bu ma waxaat nga xam ne bu may waxaat débat lay def maanaam affaire bi day tàmbalee temps yi tàmbali daw dama leer nañ man li may saxal ñaar yi la dama bëgg ngir yàlla rek bu kenn jëlaat kàddu su ma waxee pare xëy balaa bu waxee dañuy dem directement ci débat loolu mooy man damaa wax ni doomi aadama sañ naa jaamoo Abu Hafsa micro bi Abu Hafsa micro bi tuuti man li ma wax mooy dafa leer dama ne doomi aadama sañ naa fental sakkal boppam ak jaamu borom bi tabaraka wa taala diglul jaamu yàlla gii muy def ca kayfiye ba mu koy diglu yi may principe dafa am solo ca kayfiye nam koy defee lim ba mu koy def melokaan ba mu koy defee bërëb ba mu koy defee jël ñett yi la am solo dégg nga melokaan ba mu koy defee lim ba mu koy def jamono jam koy def bërëb ba mu koy def mu fent ko tënkal ko ñeent ci yii te fekk jaamu yàlla gii mu def ak nii mu koy suñ borom joxewu ci ndigal suñ borom waxut fenn ci alxuraan ne defal jaamu yàlla sàngam nga defee ko nii mu ko defee moom muy benn ma ne loola jaam bi sañ na ko man maa ko wax muy benn jaamu yàlla gi même jaamu yàlla gi ma tudd ñeenti mbir yii moo xam ñeenti mbir day dajaloo wala mu bañ a dajaloo nga fent ko wutal ko melokaanu bopp wutal ko lim bopp wutal ko nangam ak nangam te yunti waxu ko yàlla waxu ko yunti waxu ko nee naa lii nii nit ki sañ na koo def baatu cëslaay xam naa da ngeen a xamul lan mooy cëslaay nag cëslaay mooy al aslul aam jaam yàlla mën naa mel nii ba pare am cëslaay dafa amul aslul kayfiyati wal hayati wal adad wa asma xam naa yéen problème yi mooy bu nit ki bi wax te xamal lii wax mën ngaa jàpp ne moo tax ma jëfandikoo baatu cëslaay c'est faux. baatu dëgg am na sax xoolal lii respecté alors bul tijjoon micro bi yaa léegi lii laa wax léegi nag Habiballah man lii laay saxal premièrement lii laay saxal beneen bi mooy saxal gi ma koy saxal teguma ko rek ci taqyidul mutlaq teguma ko foofu Moussa Cissé baal ma ngir yàlla teguma ko foofu fi ma ko teg mooy jaamu yàlla boo xam ne yàlla da caa waxut yonent bi waxu ca nga créer ko ci façon bii ma ko waxee ci anam gii ma ko waxee loolu laay saxal ni doomi aadama sañ na ko lu koy firndeel ba pare pour niqaas ci lu koy firndeel ci alxuraan sunna ak ci asaaru saxaaba mi ngi fi ñaareel bi loo xam ne daa jëm ci benn kuréel ci sufiyanke yi benn kuréel ci lislaam te mooy sufiyanke yi moom man li may saxal mooy déedéet sufiyanke du caa génne dañoo nekk ay sufiyanke pare doog a nekk jullit sufiyanke yi lay seen asl bi njëkk ne fa la ñuy jëlee alquran ak sunna fa la ñuy jëlee diine mooy alquran ak sunna loolu nag day contraire day maanaam day weddi day contredire totalement ak li mu wax ni sufiyanke yi fañ daan jëlee seen diine fañ jàppoon ne mooy al adilla ya nga xam ne fa la ñuy tabax seen jàmbar taala nekkutoon l'islam mooy nekkutoon alquran ak sunna dañoo dem ba jëmmi jamono aw nit woo xam ne seen jaamu yàlla foofu rek la ma nekk ñu attaqué leen ñu doog a dellu ñu doog a wëlbati seen principe dellu ko ci al istidlal bil qur'ani wa sunna loolu lay wax ni loolu dimi du lu wér bal ali borom xam-xam yi sax dañoo wax ni ki gën a jàpp ci alquran sunna mooy sufiyanke yi al imam Shatibi loolu la wax nee na ki gën a jàpp ci alquran sunna mooy sufiyanke yi wala bokk na ci ñi gën a jàpp ci alquran sunna ñaari pomb yi lay saxal bu ko d'accord nag dañuy ñëw ci tomb bu njëkk bi luy samay preuve luy wane ne Khadim Ndiaye doomi aadama sañ naa fent ak jaamu yàlla wutal ko limu boppam wutal ko nangam tënk ko fen di ko jaamu te yàlla jox ko ndigal yonent bi asalam jox ko ndigal mu koy fent lu koy firndeel loolu dalil yaa ngi fi bu loolu jàllee li ma wax ne sufiyanke yi dañoo sufiyanke rek la wax jëmi sufiyanke yi la wax dañoo nekk ay sufiyanke par doog a nekk jullit bi maanaa comme li ma wax léegi loolu mooy deuxième tome bi lu koy weddi dinaa ko indi lu koy weddi doog a ñëw nag ci tomb particulier yi nga xam ne moom lay tudd nee na ca la sukkandiku ba tax mu daal di wax loolu lii mooy sama kii fexe leen Habiballah bu ñëwee mu tënk ci tàmbal waa dernier point bi sëñ Khadim xëy na da nga maa déggul parce que loolu mënut a nekk point man dama wax ni sufiyanke dañ nekk jullit ba pare fenk ñëw nag pour nekk ay sufiyanke fenk ay tarixa yoo xamante ni boo leen laajee dañ naan lii kat maa ngi sukkandiku ci alxuraan ak sunna pour wane ni lii lu baax la ci diine islam la bokk nga laaj ko dalil la mu jox lay aaya alxuraan ak sunna man la aaya alxuraan yooyu ak sunna bëgg tontu débat moom moo leen ci dugal waaye du loolu moom mooy li yaxal seen yoon yi man loolu kese laa wax mais waxuma ni da ngeen nekk ay sufiyanke pare doo ngeen nekk ay jullit waxuma loolu de
jullit bi moo kon jiit su ma la déggee ndekete ñun yàgg nañoo ndekete ñun sunu source principale moo nekkoon alxuraan ak sunna biñ ñëwee ba ci tarixa nag te lañ doog a bàyyi ci ngeen alxuraan ak yokk sunna waaw di su ko feneen non ci ngeen yokk maanaam yéen nekku leen sunna maxba maanaam yéen sunna plus ngeen wis-wisil ci tuuti xorom jumbo am lu ngeen ci boole waaw mooy problème bi waaw man ndax sunna da kaa laaj maanaam sunna ci jibam moo laaj dolli sunna daa laaj dolli jëmmi sunna waaw di ngeen ci dolli daal waaw dolli ko d'accord na waaye léegi nag dolli googu nag man dama ko sax ay jumbo laay dégg fii de jumbo subhanallah moo koy wax ma ne jumbo waaye kaaneeg lépp kay kaaneeg oñoog yëpp léegi nag xëy ballaa dama la ci dolli ngir yàlla waa pare bu ñu ñëw ñu tàmbale dama la ci dolli li ma la ci dolli mooy dolli googu nga wax man dama koy confirmer ñun dañoo dolli googu nag mooy fent rek dolli gi mooy fent mooy fekk luñu pare nga daal dolli ñun dañoo dolli léegi damay laaj lan mooy dalilu dolli léegi kat xalaat ñi nekk ci kaw pour jox laay bi visibilité mais il faut que ñu choisir kan moo mën a modérer débat bi d'accord man moom bu fi nekkee da ko jël Bachir ñeen mën na ko modérer Bachir waaw Bachir na ko modérer Bachir yaa ngi dégg modérer man damay génn nii quoi mais laay baa mi ngi continuer Bachir man la ci maa ngi koy bàyyi Bachir sang nin waaw wala waaw mën na ko débat waaw Bachir Bachir ak Nasir ñaar ñëpp mën nañu ko modérer wala Nasir yaa ngi fi Nasir Nasir mën nga ko modérer maa ngi fi waaw mën naa ko modérer waaw Nasir modérer waaw léegi gannaaw loolu dañuy ñaan ñi nga xamante ne ñi ngi ci kaw seen teewaay ci kaw nañ ko considérer pour visibilité live bi la c'est pas pour des interventions ak tamit Ubayt waxal si sa mbokk Sofianke yi ñu tapote parce que live bi stableul de ahlu sunna tapote leen ahlu sunna wal jamaa wahabi tamit tapote leen ak ñoo dégg ndigal xola tapotage mais dëgg-dëgg lan mooy kii bi ma ñu tapote laa la wax aywa c'est bon ndax doomi aadama ñaari tomb la ndax doomi aadama sañ naa fent ak jaamu borom bi tabaraka wa taala te du ci am digalul yàlla man ma ne waaw xëy balaa ni déedéet ak ci anam gañ ko présider ñetteetoon bi ndax sufiyanke yi dañoo waaw beneen tomb bi mooy ndax sufiyanke yi dañoo kii xëy balaa noo ko moo tënk xëy balaa tënkal ko waaw en fait ku yow mi modéré kon ñu def benn tënk man li ma woote pour ñu débat si maa moom lu simple la man damaa wax ni man damaa gëm te loolu dama ko yàgg gëm ni sufiyanke yi dañuy def ba pare suñu defee ba pare maanaam si seen tarixa yi nañuy jaamoo yàlla ak yooyu sukkandiku ci ay yeneen ay gis yonent bi ay mukashafaat ay damay teen lawxul mahfuz maanaam yeneen xeeti masaadir la ñuy sukkandiku ba saxal li ñuy saxal ba pare léegi nag buñ leen jamee ni leen li ngeen def bidaa la mbokkut ci diine bi débat ak jéem a layal seen bopp moo leen dugal si dem ci alquran dem ci hadis jéem a xool fan lañ koy adapté ba wax ni lii ñuy def ci alquran ak sunna la ñuy sukkandiku te mosuñoo sukkandiku ci alquran ak sunna pour sos bidaa yooyu loolu mooy kii bi léegi nag ci laa indi ay am si la yoo xamante ni damay dëggal ni mosuñoo xool hadis waxuma nag ci li ñuy jaamoo yàlla ci islam de maanaam mbiru tarixa laa wax mosuñooy xool hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala aaya alquran daal di ci sukkandiku def dara ni parce que yàlla nee na yonent nee na loolu adaptation la rek pour jéem a layal waaye nekkul dalil. d'accord léegi ma laaj la benn question. dégg naa xëy balaa. léegi yow Xaadim maanaam da nga koy dàq wala Xaadim da ngaa dàq loolu wala. maanaam man li may dàq mooy wax ni ñoom mus ñoo sukkandikoo ci alxuraan sunna wala ci al adillatul amma mooy lépp loo xam ne daa aj ci alxuraan ak sunna ak ay xiyaat ak dalili sàngam te ñoom la aj ci seen tarixa moom la bokk ci tarixa moom la nga xam ne moom ci tarixa la bokk musuñ koo mës a wéer ci alxuraan sunna ci yeneen lañ ko mës a wéer loolu dama koy dàq moom aslan dama koy dàq waxuma nag da boole ci nag damay préciser waxuma nag mbir moo xam ne ñoom ci seen jëmm dañoo wax ne ci yonent bi alayhi salaam lañ ko gisee loolu nag beneen bi lay doon ndax ñun dañoo gëm ni magi sufiyanke yi danañ gisante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi alayhi salaam jox leen njëriñ comme ni saxaaba yi daan jëlee ci yonent bi alayhi salaam ak jaamu yàlla ginnaaw bi yonent salaam faatoo ci génn ko ci nelaw ñun tamit kaza nekk noonu loolu beneen bunt la loolu gëm nañ ko waaye loolu du niqaas bi mooy comme wax ne ñoom seen mbiru tarixa lu concerne tarixa bi la ñuy wax tam aj ci seen tarixa ñoom ci seen tarixa waa sufiyanke yi waa tarixa la ñuy wax musuñu ko natt ci alquran musuñu ko natt ci al adillatul amma musuñu def idil loolu laay wax ne dama koy weddi
ba mu des tomb yoo xam ne ñoom dañoo dekk na ci yuntu atam ko jëlee loolu nag beneen tomb lay doon ndax comme ni saxaaba yi daan jëlee ci yuntu bi alayhi salaam ay jaam borom yuntu atam di leen orienté lii lay saxal ak beneen tomb bi waxu ko de beneen tomb bi tomb bu njëkk bi mooy lan ndax doomi aadama sañ naa jaam borom bi total du ci am ndigal yàlla ndigal yonent bi loolu mooy tomb bi njëkk ndax da koo bàyyi wala ñaari tomb la loolu mooy tomb bi njëkk ak tomb bi mujj boobu tamit léegi nañ tàmbalee ci tomb bi comme que moom ci tomb bi la tàmbalee nañ tàmbalee ci biir rek amul benn problème léegi dañuy tàmbalee ci tomb bi pare nag ñu doog a dem ci tomb bi ndax doomi aadama sañ na naam d'accord bu fi xajee gëwuma mu xaj fi nag waaye bu fi xajee daal déedéet yëpp day àgg bu soobee suñu borom. waaw léegi kon est-ce que Habiballa du mooy tàmbali yaakaar naa kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñaan borom bi mu defal leen tawfiq. Nasir wallahi maa ngi jégalu xoolal wallahi benn leen lu may sàkku la rek mooy lii ñoom li ñu bëgg a dëppoo ci kaddu ci wàllu tomb bi ñuy waxtaanee ngir yàlla na nga koo leeral ba mu leer nañ ñi. est-ce que comprendre ñu xam bu baax nan la ñuy waxtaanee parce que ñiy dogadee ay mbir mooy saam ko di yàpp yi ñu ngi ci suuf xaaruñu leen lu dul waa sunna wax ab mbir bu jëm ñoom ci lañ bëgg a saxal ñu dog ko dem ne waa gis nga waa sunna wax nañ lii foo affaire yi di leer quoi parce que wax ju leer maa ngi tey sama micro nag suñ ma waxaatul ne ma ubbi ko du ma ko ubbi incha allah maa ngi jégalu bu baax a baax barakallahu fiik salaamaaleykum. fiikum barakallah waaw kon. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin kon mbokk yi ñu ngi fi war a am benn waxtaan woo xam si ni waxtaan wu jëm ci diine la waxtaan la woo xam si ni nag dañ koy def rek ngir dëgg maanaam kenn ku ne indi sa li nga jàpp ni loolu mooy argument yi nga xam si ni moom nga jàpp kenn bañ a dépassé kenn maanaam kenn bañ a dépassé kenn ci ñoom ñaar seen jëmm ñoom ñaar waaye sax ci jëmmi keneen koo xam ne si ni sax nekku fi moo xam kenn ci sëriñu kenn wala kenn ci kilifa yi kenn maanaam mu nekk waxtaan woo xam ne rek dañ koy teg rek ci xam-xam bañ koo teg ci parparloo bañ koo teg ci dara lii doon waxtaan wi nag comme ni ngeen ko déggee moo di ne Habiballa dafa wax ni ñoom ñi nga xam ne si ni ñoom ñooy waa tasawuf day seeni cosaani mbir nekkul woon alquran ak sunna loolu dañoo dem ba mu yàgg débat dugal leen ci ñu ne lii kat ci alquran lañ ko jëlee lii ci sunna mais cosaan wa nekkul woon maanaam nekkul woon loolu bari na yoo xam dañ koy def yoo xam ne si ni cosaan wa nekkul woon loolu Ubayd Rabbi nag ne ko déedéet loola demee wut noona moom na am na benn settee bu mu ci def mooy yi nga xam si ni dañoo wax ni ci yonent bi lañ ko jëlee waaye loolu leneen la waaye daal li Habiballa wax moom mooy ñoom seeni cosaani mbir loola daawuñu ko delloo ci Quran ak sunna waaye dañoo dem ba mu yàgg xëy na débat yeeg gars yi di leen attaqué ñu ne nangam ñu ngi ko jëlee fii nangam ñu ngi ko jëlee fii loolu nag comme que Habiballa moom moo ko woote woo moom mooy iddia kon nag moom la war ci moom mu leeral loolu moo tax dañuy njëkk a jox kàddu gi Cheikh Habiballa mu daal di prouver loolu nga xam ne si ni moom la iddia kon tafaddal Cheikh. naam alhamdulilah rabbil alamin man fi may tàmbalee rek mooy yàlla subhanahu wa taala moom dëgg ci moom lay bàyyeekoo alxaq min rabbika. xaara kii daa ami minute wala daa ami temps wala. da nga def 5 minutes baax na wala. 5 minutes baax na wala. d'accord. bismillah. ma commencé balaa ñuy def dawal temps ma gagné tuuti Ubay. amul problème. 5 minutes bariwul Nasr. 5 minutes baax na 5 minutes baax na. non dina baax. 5 minutes sax daa tuuti. 5 minutes sax daa tuuti mais baax defara ko 5. waaw naam bismillahi rahmaani rahim alxaq min rabbika fala takunanna min almumtarin dëgg ci yàlla lay bàyyeekoo dëgg boobu nag la ñuy wër yàlla subhanahu wa taala dëggam gi dafa am lu mu ci wax nit sama dëgg du am luy jóge ci man dëgg la bokk na ci niñ koy xamee du am contradiction sufiyanke yi ñoom dañoo ñëw
wax ni dëgg boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxe ba muy dund ba mu génnee àdduna continuer na di ko joxe ñenn ñi ñu ne leen d'accord ñu ni waaw ñun gis nañ ko jox nañu ñu leen waa la ñuy càmbar loolu ngeen yonent bi saasam moo leen ko jox pour mën a xam est-ce que jokk na wala jokkul ci càmbar boobu ñu gis ci ay contradiction ñu delloo leen si li yàlla waxoon lii mënta jóge ci yàlla ndax dafa am ay contradiction ak li nga xamante ni sax na ba pare ñëpp def ijma ni lii moom ci yàlla la jóge muy alquran bii ñu xam ak sunna yontu yàlla muhammad saasam bii nga xamante ni wér na li ngeen ci dolli nag bañ ko nattee loolu dañu gis contradiction boobu moom moo tax ñu sañ wax ni lii kon jokkut ci yàlla subhanahu wa taala léegi da ngay gis ñoom bu ñuy layal seen tarixa yi lan la ñuy def dañ naan la ñëw ñu ne suñu tarixa yi ussisat ala alkitaabi wa sunna dañ koo tabax ci alquran ak sunna nga ni leen zikkar bi fan ngeen ko teg ñu dem si ay aaya alquran ne yàlla moo ni nàngam wala indi la ay xadis ne yonent ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ni nàngam waaye en réalité li ñu bëgg saxal tey mooy loolu mosta nekk seeni adil la ñoom dañuy joxe seen adil la ba pare adil la boo xamante ni ay mukashafaat la da nga toog ba si yàgg nga ni am nga loo gis yenn saa yi nga gént yenn saa yi nga xalaat yenn saa yi nga janeer yenn saa yi nga téen ni gis naa aras et cetera yenn saa yi nga ni yón saasam feeñu na ma yenn saa yi nga ni jibril feeñu na ma loolu mu la wax nga joxe ko ba pare war a dellu ci alquran nag bëgg ko layal mu adapté nga am ñaari liggéey non seulement wutal ko lay beneen bi nga war a tontu ahlu sunna yi nga xamante ne nee nañ la lii nga indi sax dafa safaanoo ak alquran ak sunna waxuma la ci la jokku de dafa safaanoo ak alquran ak sunna léegi damay joxe benn misaal ñun ahlu sunna dañoo am benn cohérence ñun dañoo wax ni jaamu yàlla doyul nga ni laa ilaha illallah la doyul nga ni astaghfirullah la doyul nga ni julli la doyul nga ni woor la dafa am ay conditions de validité shurutu sihha condition de validité yi mën nañ ko tënk ci ñaar nga def te yàlla tax mu sell du am bokkaal du am ngistal beneen condition bi mooy almutaabaa mu dëppoog sunna yonent bi saa sam mu dëppoog jàngaleem maanaam nga am ci ndigal bu leer bu la wan ni yow kat nii nga ko mën a defee léegi biñ leen waxee loolu ñoom ñu ni noonoo bidaa bu rafet am na dellu ci umumiyaat aaya yi pour layal li nga xamante ni ñoom seen biir boo ñëwee seen biir tarixa dañuy am contradiction bi mooy lan mooy tarixa bi ci boppam dañ ciy tere bidaa muy lu rëy maanaam kenn mënta ñëw si ñoom rafetlu dara si biir tarixa bi automatiquement dañ naan la sa sëriñ ban ndigal la si jox est-ce que lii jàngal nañ la ko est-ce que nii lañ la ko jàngalee est-ce que jox nañ la ci ndigal boo ci amul ndigal automatiquement du baax léegi ci laa joxe exemple wazifa ma ñëw ci faakihatu tullaab bu mam alaaji Malik si muy jàngale mu ni wastaghfiranna mi'atan fi l addi zaydan wa naqsan jabra hadha al wirdi wabni ala al yaqini in shakatta wa aidi tankisa in akasta wastaghfir mi'atan aydan kama marra wa shaykhuna bidhaka hakama wa kullu dha fi sahwi wal butlan fi al amdi hasilun kadha al bayan mam alaaji Malik mu ni képp kuy wazifa nga juum yokk ci benn wala nga wàññi ci benn boo paree wazifa bi da nga war a def 100 fois astaghfirullah tuubal yàlla da nga war a tuubal yàlla subhanahu wa taala waaye nag bu fekkee ni tamit ordre bi da nga ko juutal maanaam buñ nee la da ngay tàmbalee astaghfirullah ba pare nga dem ci julli ci yoon saasam nga ñëw julli ci yoon saasam pare doogay def astaghfirullah le fait que nga dëpp ordre bi rek ça veut dire que le fait que nga dëbb ordre bi rek da nga ko war a tuubal yàlla waaye li may wax ni yëpp bu fekkee ni yow da nga juum tayuloo ko waaye jour boo ko tayee nga yokk si benn wala nga wàcc si benn wala nga dëpp automatiquement sa zikkar yàqu na baaxul doo ci am tiyaaba ma ni lii ko rëy ci contradiction lii ko rëy ci tanaqut daa mel ne temps bi kii na temps bi jeex na xam naa waaw xam naa kàddu xawma ku juum bi mooy nëbbu mooy xaw a nëbbu temps bi tuuti voilà léegi Ubayd Rabbi dafa mel ni Cheikh bi balaa li mu wax dégg nañ ko aywa am na kuy def temps waaw dindi ko waaw
voilà Ubayd Rabbi daf mel ne dégg nga li Cheikh Habibullah wax xam naa di ko répété waat dina yàgg waaye li ma ci gën a bàyyi xel mooy dafa joxe misaal ci tariqa bii di tariqa tijaaniya maanaam dañ lay wax léeg-léeg ni la zikkar sàngam limu nangam lañ koy def lim boobu boo ci juumee ñu ne la maanaam da nga ciy jéggulu sa borom subhanahu wa taala ngir juum googu léegi nag loola xëy na dalilu loola moom la soxla ak yeneen yim ci wax yëpp dafay xaw a gudd aywa bisimilah kii Ubayd Rabbi bismillah dafa ma sënk xam naa Nasir da ngaa juum du jàggee dalil am na ku warloo temps bi wala loolu mooy waaw dafa ok waaw man la bismillah waaw d'accord léegi da ngaa juum xam naa lim jubli ci loolu mooy day wane ne loolu moom ñun tënkuñ ko ci alxuraan tënkuñ ko ci sunna abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur